asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Tey nag maa ngi leen di indil jaaru bu yéeme, jaaru bi dox si lépp, moo xam kaaraange, moo xam ubbeeku, moo xam lépp luy waay di ut si àdduna de ñu ngi ko dëxiñ si jaaru bi def ko si. di leen di ñaan nag ngeen abonné si suñ chaîne YouTube bi nga xam si ni mooy Grand Secret Puissant. képp koo xam ne soxla nga jaaro bi mën nga ma contacter ci sama numéro bi affiché si écran bi, incha allahu taala ñu jëflante si incha allahu rabbi. jaaro bu baax la, jaaro bu am kéemtaan la incha allah rabbi, ndaxte duñ ko liggéey ñu ko liggéey ay turu yàlla yu bari. incha allahu rabbi képp kuñ si jëflante bu soobee yàlla yonent bi dinañu gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. baax na, jërë ngeen jëf. ñu ngi leen ñaanal ngeen abonné si chaîne YouTube, ngeen affiché cloche de notification bi, activé ko, nga xamante ni bépp vidéo buñ dugalee ngeen mën di ko jot incha allahu taala. baax na, jërë ngeen jëf.